asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di ñëw ci seen beneen numéro seen jotaay ànd ceeg imam Ahmad Habib Diop voilà borom xam-xam bu mag fii ci Mboro àdduna bi yëpp naw xam-xamam imam ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu sëñ Khalifa Cissé ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyoo mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre seen chaîne bi di Daaray Linguère TV di nuyu mbooleem mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñooy topp ci seen wax seen jotaayu diine bi. voilà imam tey nag suñ thème bi dafa nekk thème bu spécial maanaam dañuy dégg benn kilifa diine borom xam-xam bu mag fii ci Sénégal mu ñuy faral di jàngal loo xam ne miinuñu du mel noonu ci wàllu sëy surtout muy góor ak jigéen li ñuy faral di dégg mooy góor ak jigéen mën nañoo sëy lu dul consentement parent lu dul dañoo gisante lu dul ci ay téléphone kese SMS wala ñoom ñaar kese ñu wéet mayante seen bopp loolu nag moo ñu yéem ñu doon ñaaj sa xalaat. waaw xew-xew yooyu dégg nañ ko fii comme ni ngeen ko déggee ñëpp dégg ko muy ay yu doy waar yoo xam ne sax ñun dañuy dem ba dañuy jàq di tiit mbaadu façon nit ñi wax yu mel nii dafa am ñenn ñu nekk seen ginnaaw xanaa ñoo xam ne daa am fu ñu bëgg a jëme nit ñi bokk rawatina ci jamono yi nga xam ne moom lañuy génn muy jamonoy weeru koor ci yenn plateau télévision yi nit ñaa ngi ci jàkke yi di julli di naafila ñu nekk daal daanaka at mu jot ñu di ko def waaye mbirum sëy comme mbiru àtte diine yépp lislaam da koo leeral ba mu leer mu fixé ko àdduna du yàgg ba mu soppi ko ndax sëy mooy teqale lu dagan ak lu daganul ci amlante bi nga xam ne mën naa dox ci diggante góor ak jigéen wàllu rapport sexuel la cay dagan ak la ca daganul sëy rek mooy wute bi bu ko defee am na yoo xam ne yi nit ki bu ko waxee ba àggal loola njaaloo doomu la mën a tudd ak turuñ ko mën a jox sëy dafa am ay ponkam yoo xam ne yi benn mënu caa ñàkk ponk yooya ñeent la ba ci jiitu mooy ñaari way dencante yi maanaam mu doon ñaar ñoo xam ne seen diggante araamut kenn làmboowul ci ñoom kenn meloowul ci ñoom melo buy tax mu mën a jël ka ca des du ci wàllu jege ñaale dañoo jege yow bu ëpp du ci kenn koo xam ne kii àpp bañ ko mataloon ci ay mu denc ko ci ay soxna da koo matal par exemple waaw kon dañuy xool diggante ñaari way dencante ya te du ci doon kenn ku ñu forcé du doon ku góor ko du doon ku jigéen ko bu loolu jàllee beneen ponk bu ñaareel bi nga xam ne wala charte laa ko bëgg a tudde sax charte bu ñaareel bi nga xam ne mënta ñàkk ci sëy mooy kilifa fokk mu am kilifa ku ko maye muy ku góor ak ku jigéen ka bu ñu waxee ba juboo ñu bëggante te ku jigéen ka amul kilifa goo xam ne gii moo koy maye sëy booba du mën a wér bu ñetteel ba mooy can fokk am alal ju jóge ci ku góor ka dem ca ku jigéen ka waaye bu ñeenteel ba mooy seede ya yooye benn bu ci manqué rek loolu tuddul sëy ak niñ ko mën a tuddee bu doon ñaar ku góor ak ku jigéen ñooy daje wax ba juboo ñu ni takk nañ ab sëy te loola kilifa fekkiwu joxewu ca ndigalam ab can fekkiwu kon kay loola mooy njaaloo amatu xanaa moom dafa bëgg a wax ni njaaloo balaa moo am rek dafay fekk forcé am ca fekk yooyu yëpp lu leer nañ ñi la daanaka jarul benn njàng mu xóot ay nit yu doy waar la yoo xam ne la ñuy wax ñoom rek koy wax fa ñuy askanoo seeni waajur sax mosuñoo wax loolu jàngale bu ñu loolu kon man damay dem ba damay ñaaw jor ci kenn est-ce que amul ay lobby xam nga léegi jamono bi dafa doy waar dafa santuwa ay wàllu franc-maçonnerie ay homosexualité ay yàqkat yoo xam ne dañuy jógee jamono bi loolu nag naa la wax dara ni muy amee ci géewu politique bi lay amee ci géewu kër sëriñ diine yi léeg-léeg am ci ñu doy waar ñoo xam ne yee ñuy wax loolu nekkul soddu fa li ñuy wax soddu fa du am lu am par hasard waaye lu ñu planifié la jubluwaay la boo xam ne dafay am lu leen tax a jóg kon loolu mënta nekk maanaam sëy moom balaa mën a nekk rek dama la wax ñeent sàrt yi
am ca te kilifa goo xam ne moo mayee da ca mënta ñàkk lu ca am solo la te ñaare ña la koy wax la ñuy wax sax gëmuñ ko seen doom bu jigéen bu ñu ko yóbboon ci li ma foog boobu bu dee ay gor la ñoo xam ne dara tey daw ci seen yaram seen doom bu jigéen bu ñu ko yóbboon muy am lante góor goo xam ne gii nee nañ dañoo bëggante te moom yóbbu ca dara loola du ko neex lu mu ca mën a def ba jeexal seen diggante dana ko def. waaw moom nangul na leen ne ñeenti ponk la ñeenti charte mais def ne charte bu njëkk bi buñ ko matalee rek mooy yóbbaale yeneen charte yépp maanaam consentement ñaari góor ñaari way denc nañ nee na bu ñu wéetee ba toog ñoom ñaar ñi ne bëggante nañ am nañ projet de mariage rek commencé naa dagan li ci des yépp day fekk si loolu kon moom ñoom à partir de maintenant mën nañoo sëy. déedéet charte ci lu mënti doon lépp lu ñu la mënta wax ni nangami charte la am ba amul ca benn charte boo xam ne bii bu matee tey ca des ñëwul mbir ma dina mën a sotti nga baal ma jël exemple ci julli su ñu ne woon julli am na ay charte jublu penku ca la bokk sàng sa awra ca la bokk waxtu wi dugg si ca la bokk nit ki def laat ca la bokk kan mooy wax ni nit ki bu xasee jublu penku rek yeneen charte ya ca des bu ñëwut déjà mën naa julli parce que jublu na penku bu jubloo penku te waxtu wi jotagul dina mën a julli bu jubloo penku te sàngul awraam dina mën a julli bu jublee penku te amul laab dina mën a julli charte doon la mel loo gis ci àdduna même boo ko xalaatoon ci waxuma la wàllu diine waaye wàllu àdduna boo xalaatoon ñun la ci condition yi la amee yow tey bu ñu woote woon benn concours ñu ni concours bi papier à fournir point yi ngay am yi mooy charte yi nga matal benn charte mënoo wax mukk que ni benn bi mooy bu principal bi nga xam ne mooy yóbbuwaale yi ci des dama ni la loolu mu wax noonu kon kay mooy njaaloo amul mbooleem ñaar feeg violé amul bokk xanaa kon dafay bëgg wax ni njaaloo dagan na ci lislaam bu ànd ak viol parce que ñaar ñi nga xam ne ñooy ànd ci lu neexul yàlla di njaaloo dañoo wax ba jubóo di dañoo wax ba jubóo yenn saay sax ku góor ki dina yëkkati can jox ko ba yenn saay sax ay seede mën na faa am ay seede mën na faa am yoo xam ne xam nañ ne diw ak diw dañoo nekkaale ci lu neexul yàlla waaye lay tax ba léegi nekkagul sëy mooy ni dafa amul kilifa kon loola lu ca am solo la mooy kilifa gi nga xam ne gi moom mooy maye sëy ba yii nag boo gisee ñaare ñu koy wax ñoo ko tey sax waaye bu doon ko xamul dama naan la dañoo ràññeewul ndax xam nga ko jeex ci téere yi wala ci waxu nit yi di nga gis ay kuréel ndax siit yi masalan mën nañ ko wax mu leer siit yi ñoom dafa am lu ñuy tuddee nikaaxul butaan muy mariage temporaire defe naa noonu la mariage boo xam ne dañ koy limité loola nag dafa amul ci lislaam mosoon naa am ci cosaanal lislaam ñu dindi ko loola mooy lii muy wax nii góor ak jigéen goo xam ne gi ànd nañ waxtaan ba juboo ñuy def lu neexul yàlla waaye ñoom ñoo koy wax ñoo la gën a xam ne la ñuy bëgg wax mooy njaaru kese dañoo seet la dëppoog seen bakkan ñu bëgg koo dund ñuy jeexaatu ak cëslaay boo xam ne bii ca la ñuy sukkandiku di ko wax. doguma la sax parce que moom loolu la wax daf ne téere yim jàng la sénégalais yi jàngul parce que sénégalais yamul ci lu dul laxdar yu kese moo tax mënoo leen xam li muy wax ak fa mu koy waxee. loolu moom jàpp naa ni tuuma ak wax du ko gën a juum sénégalais yi jànguñu moom moo jàng loolu musul am sax ci histoire jamono rawatina jamono bii sang bi sëñ Ababacar sëñ Xalifa Ababacar Cissé am nay jamono téere jafe woon na d'accord te boobu sax la ñoo doon jàng sénégalais di doon jàng bay bëgg a dee man ñi jàng xam-xam jaraloon na leen jógee Waalo dem ba Saalum jógee Sénégal dem ba Mauritanie waaye jamono bii nga xam ni ban téere moo nekkul ci bibliothèque électronique yi ci internet bi moom ban université la jànge bu mu jànge bu nit ñi jàngul lan la xam ci diine lu mu jàng li jàng loolu du waxi dara gis nga toog ci télévision yi ñu lay laaj ngay wax lu la neex dafa am lu mu laaj xam nga lan la laaj dëru fit ak ñeme yàlla ak ñàkk kersa ñu jégal ma ci kàddu yi waaye lii ku ko amoon ku ne te seetoo ci dara wax lu ngand lu loxo di dara gémmi nit ñi taf seeni nopp ku ne mën na ko waaye ku ci seet sa digg ak sa borom wax ba noppi nag di argumenté wu damaa jàng loo xam ne kenn jàngewu ko bu yooyu dafa yomb man jàpp naa ni Sénégal yi jàng nañ macha allah tabarakallah problème du problème mu jàng problème mu ragal yàlla ak waxta yàlla tax ak bëgg a jàngale diine yàlla ji ne mu wàcc woon problème bi foofu rek la. parce que aussi bu ñu xoolee bu baax mi ngi influencé plus de 30% de la jeunesse te amul kenn ku ci mën a ku ko mën a corriger. waaw xam Iblis ak ëpp mbooloo nag xam nga wax lu dëppoo bakkan
am ci mbooloo mu bare mu la topp rawatina ci gone tey mbir gënu koo yomb iblis bu woote woon fii yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam woote xam nga ni yow mbooloo may dar iblis ñooy gën a bari safara mu ëpp mbooloo àjjana fuuf waaye est-ce que chaîne télévision yi nga xam ne ñoom ñooy bëgg dalal ñoo xam ne ñooy wax ay bizarreries ay tuuxi duuna ñi ngi gëstu ci askan bi ci société bi boroomi xam-xam yoo xam ne xam nañ lu leer nañ ñu ñëw toog di wax te yàlla tax moo tax man ba léegi rek damay ñaaw njortu ko ni yenn émission yi ak ña ñuy wootee rawatina ci weeru koor jamono bi nga xam nit ñaa ngi dellu ci yàlla seen borom nit ñaa ngi sellal seen jaamu yàlla man yéen xeet émission yi jàpp ma ni dafa nekk loo xam ne nii dafa innocent daal dafa innocent dafa mucc ayib jàppewu ma ko noonu damaa jàpp ni dafa am ñu ñuy liggéeyal dafa am lu leen tax a jóg ay lobby waaye bu doon ni gëstu dëgg rek moo leen ñor buñ ko wooyee tey ñun lu ñu gis ak mu jot ñu mel noonu la ñuy woo ci seen émission yooyu suñu wooyee tey mu wax ci suba sa nañu woo am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne bu ñu woote woon ñu wuy si leen wala ñu boole ñaar ñu teg mais du ko nga nettali ay gént ak ay xalaat yu nekk sa bopp dara gënu koo yomb mais diine yàlla nee na la yonent bi nee na borom xam-xam lislaam yi nee nañu mi ngi nii ci téere bi loolu mooy diine waaye du ay wax yu garaaw kese comme ni ko nit ñi bëgg a dégg. mais aussi responsabilité bi est-ce que wékkuwul ci gouvernement moom mi nga xam ne ñi kilifa la comme moom. wékku na ci gouvernement mais gouvernement yëgu ko responsabilité boobu suñ gouvernement lay yi yëguñ ko ndax gouvernement ni mu amee responsabilité sàmm kaaraange nit ñi ni mu amee responsabilité saytu seen wàllu wér-gi-yaram lu ko raw fuuf am na ko ci responsabilité ci sàmm seeni xeetu seen pas-pas ak seen gëm-gëm ci diine waaye yóbbu ko ña ko waroon yëg kay te ñoom itam mu mel na dañuy seetaan mooy ndongo yi jàngkat yi ak kilifa diine yi nga xam ne xam nañ ni lii kii di wax lu nekk ci alxuraan lu nekk ci lu nekku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jàngale kenn ci borom xam-xam yi suñu mag yu baax yi mu suñu koo wax ba pare ñuy boyal bàyyi noona man dama yaakaar naa responsabilité foofu lay gën a rëy terewul nag ñu bare ci ndongo yi bare ak sëñ yi wax dëgg yàlla ñu ngi leeral tamit nag xëy na ñooña kooka fa mu yegg ak plateau ya muy toog ñoom xëy na seen man-man ak seen loxo guddul ba yegg fa yow lii ngay def nii leer na la ci dafa tuuti waaye ñun fii la suñu responsabilité yam lii leen ci man kon responsabilité moom ci kaw askan yëpp lay gàpp kilifa yi nga xam ne ñooy doxal wàllu àdduna ñoo ëppale waaye kilifa diine yi am nañ ci part bu mag a mag yal na yàlla gindi lépp yal na yàlla teg ci yoonu jub. jërëjëf imam kontaan nañ ci leeral bi defe naa askan wi àdduna bi jullit yépp ñu ngi lay déglu di la bàyyi xel te defe naa ne aussi war nañ mën a comprendre ne islam jafewul islam du njaalo islam du tooñ donc fi nga ko teg defe naa foofu la ko yàlla teg foofu la ko Seydina Mohamed tegoon alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi lay sant di la gërëm.